nee na xanaa ci fàttali rek nee na aqi alquran ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak si aq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak cheikhana alxadim nee na kenn umpalewul ni sëriñ bi nee na kenn umpalewul ni sëriñ bi genn bëgg rek la am moo doonoon alquran kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al kër bi téere bii mooy téere boo xamante ni ci lañu yaakaare yërmande ak njëggal tey ak beneen nee na lépp lu ñu ragal ak itam ci mbootum téere bi di alxuraan lañuy sukkandiku ñaan suñu borom mu dàqal nu ko nee na kon kooku yomb liggéeyal la nee na mu dellu wax ni kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka kitaabuka diini alquran mooy sama diine nee na jamono dox na sëriñ bi mujj nee na jamono ji mujj sëriñ bi werdatul lenn zikkaratul lenn lu dul alquranul karim dëkkaaloog moom laylan wa nahar guddi ak bëccëg guddi ak bëccëg alquran rek la dëkkaloon nee na jàpp nag mag ñi nee na awraat yi fi njëkkoon mooy wetu njëkk yi nee na kenn ku ci nekk mu sedd la ca waaye nee na moom digganteem ak téere bi dara doxu ci nee na xëy na ak suba moom Cheikhul Khadim dajale mag ñi ni leen mag ñi bindal leen ma léegi ab kaamil mag ñi sasoo kaamil bi bind ko mbindin bu sell suqi ko maas ko sodda ko nee na ba tàkkusaan di jot ñu jébbal ko kaamil ba mu ne eskay xanaa lii day man rek maa ko mën a am nee na nañ ko wax ci taarixu lislaam ku mas a am loolu moom dong moo ko mas a am nee na bi mu nekkee gànnaar daaray alxuraan ja moo ca jiitu woon nee na bi mu ñibbisee it dem ca yéen daaray alxuraan ja moom la njëkk a saxal nee na bi mu ñëwee njaareem it daaray alxuraan ja la sam nee na fu mu mas a nekk daaray alxuraan ja moom la jiital moom la njëkk a taxawal wax ni inna allazi laysa fi jawfihi shay'un min alquran shay'un min alquran kal baytil xarib jëmm joo gis xolam bii wala dënnam bii dara ci alquran nekku ci maanaam mokkulul dara ci alquran nee na moom ahmadu dafa jàpp ni jëmm joojee ci kër gu ràpp la dëkk moom jàpp ni jëmm jooju ci kër gu ràpp la dëkk yàlla nañ yàlla mosal ci kër gu ràpp nee na kon nañ si góorgóorlu bu baax a baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññeel ci boppam moom wax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam mu ni addibu awlaadakum yar leen seeni doom ala salaasati xisaalin xubbil quraan wa xubbi ahli baytihi addibu awlaadakum ala salaasati xisaalin xubbi nabiyikum wa xubbi ahli baytihi wa xubbil quraan fa inna xamalatal quraan taxta zillil arsh yowma la zilla ila zillahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nee na yéen jullit yi na ngeen yar seen njaboot si ñetti jikko njaboot nag góor ak jigéen la
nañ si séddal jigéen ñi di soxna yi. yonent bi nee na nañ leen yar ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ leen yar ci. ñu sopp ko moom. ñu sopp ko moom. sallallahu alayhi wa sallam. ndax nee na man ahabbani kaana maayi. nee na ku ma sopp man Muhammad ëllëg maa ngi ñooy dëkkaaloo aljanna. nee na képp ku ko sopp moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ëllëgee yéenay dëkkandoo aljanna. mooy jikko bu njëkk bi. ñaareelu jikko bi. mooy ñu sopp waa këram. mooy ñu sopp waa këram mooy. waa këram nag. waa këram nag. mooy ñi mu meññ. mooy ñi mu meññ. ci wàllu deret. ci wàllu deret. ak ñi mu meññ. ak ñi mu meññ. ci wàllu roox. ci wàllu roox. mooy sunu maam yu baax. mooy suñu maam yu baax yii. nga xamante ni. ñoo ŋànk. tariqa yi. loolu mooy ñoñ yonent bi. mooy ñoñ yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ak lan ak bëgg alquranul karim. ndax nee na ñi nga xamante ni alquran mi ngi ci seen. nee na ñi nga xamante ni alquran dafa nekk seen dënn. ëllëg pencum yàlla ma. bu yàlla attee jaam yi. keroog aras. ñoom nee na foofa la ñuy kerloo si keroog aras. nee na dañuy yëg rek ni penc ma. suñu borom démb la ko doon atte. la ko doon atte. waaye duñ ci yëg dara. nee na kon loolu war naa tax. ñu góorgóorlu bu baax a baax. ci bëgg alquran. bëgg ko ngir li ko sunu sëriñ bëggoon. nee na bëgg ko nag ngir suñu sëriñ lim ko bëggoon. ak lim ko liggéeyal. ak fi mu ko teg. nee na ba jamono jii ñu toll. a Cheikh Mouhamadul Muntaqa sos fële sa Touba. a jaamiatu Cheikhul Khadim. ñu di ko tuddee ab université. nee na fekk na sëriñ bi. ñetti mébét. moom la jiitaloon. benn bi. mooy ñu indi ko Touba. nee na ndax booba contexte colonial la woon. mu sant Cheikh Mouhamadul Moustapha. ni ko damaa am yaakaar ci yow. na nga ma yóbbu Touba. Cheikh Mouhamadul Moustapha. def ca la mën lépp. ba yóbbu ko Touba jërëjëf. nee na ñaareel bi. mooy kàggoom gi. kàggoom gi. nee na dem na ba mag ñi di toppatoo kàggu yi. la ko dalee Cheikh Mouhamadul Fadal. ba ci Cheikh Abdoul Ahad. ñeene ñuy toppatoo kàggu gi. nee na ba tey ñun ñëpp gisandoo nañ kàggu ga na mel. nee na mu des ñetteelu mébét bi. mooy daara ji. li maahin bashirin. ku ca dox. da nga gis lam ci waxal boppam. lii banal Moustapha Xudduusu bil Moustapha lii banal Xudduusu madrasatan. yazulu biha aza wal jahlu wal kabadu. neen kooku naxuñu de. barab bi nag. muy daara ji. na ne yàlla na ko yàlla def. mu mawdia amnin. wa busharatin. wa maaruf. wajaalhu dahaban maskanu taallumi. nam ko ñaane woon sa foofu si rek. la mu sa doon sàkku yëpp rek. waaw maskan ishar wa taalim. fii ñu jube fi. xamee fi. nee na ko yàlla na ko fi yàlla def. nee na sa ñëpp jàpp. nee na suñu borom fu fi tuddee zakirin allah. mooy jàng ak di tudd tur yàlla yi. tudd na fa jigéen ñi de. kon loolu lañ ko bàyyi xel. nee na sëñ Gédé. nee na kàddu yoon la ni woon na ko wax. waxaale ko ñëpp te kàddu yi matale na. nee na ñoom ñi yàlla dogal. sëriñ bi teg liggéey bi seen loxo. ñu nekk ci kanamu njaboot gi. yàlla nañ ko yàgg ànd ak ñun. nañu góorgóorlu lu baax. nee na waaw koy bu ñu ne nii. sëñ Mamor dalal na baasin mimara njàngum cosaan la. mimara ak sinara loolu njàngum cosaan la. même ñi nga xamante ni ay mag lañu te xamaguñu woon alquran sax ku ci bëgg war ngaa mën a ñëw fi xame fi alquran. kon génnewuñu kenn buñ ne rek tànk yi. ci góor ñi ak ci jigéen ñi. ku bëgg a jàng daal te bëgg alquran. nga bëgg li ngay woote sëriñ bi dëgg la. foo nekk. war nga fa mën a góorgóorlu ba xàññee ba ràññetle. baasin mimara. bala nga ni baasin miim. damaa jël nga ne bismillahi rahmaani rahim. bala nga ni alif laam miim daalika alkitaabu laa rayb. ba ci minal jinnati wan naas. kon nag sëriñ bi. nee na kon nag sëriñ bi. génnewuñu kenn. mbokk mu baax mi wax na fi
léegi nee na mbokk mu baax mi wax na fi léegi xale yi war nañu mën a jànge fii nee na xale yi war nañoo mën a jàngee fii ba am ci ay shahadaat ba am ni ay ba am si ay shahadat muy ay diplôme mooy ay diplôme ñu ñu jàll leen fële fa Tuuba lu war a mën a nekk nee na lu war a mën a nekk la yàlla ko yàlla defal mérito na ko. nee na Tiwaawan mérito na ko xutba naa ko ci Korité nee na xutba gi weesu ci Korité xutba na ko waxtaane na ko soññ ndawi Tiwaawan nee na soññ ndawi Tiwaawan yépp ñu ñu góorgóorlu ba ma jaalu alquran ba ma jaalu alquran ak xam-xam ak xam-xam ak lugal arab ak lugal arabiya kenn bañ cee man kenn bañ ñu see man xutba na ko si xutba naa ko xutba na ko kon nag nañ ci góorgóorlu nee na kon nag nañ si góorgóorlu ñun ñëpp ñuy topp rek njàngum nasaraan nee na bu ñu jàng topp njàngum nasaraan mi rek loolu naxi masiixu dajjal nee na loolu naxu masiixu dajjal la la faux messie la faux messie waaye naxam la nee na ay naxam la yàlla nañ ci mucc yàlla nañ ci mucc yàlla nañ ci mucc suñu njaboot mucc ci suñu njaboot mucc ci liggéey bi daal mi ngi nii nee na liggéey bi daal mi ngi nii mooy bëgg-bëggu yàlla mooy bëgg-bëggu yàlla mooy bëgg-bëggu yonent bi mooy bëgg-bëggu sëriñ bi mooy bëgg-bëggu sëriñ bi mooy mooy suñu bëgg-bëgg mooy suñu bëgg-bëgg ñu ngi gërëm ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp di sant di sant ñëpp ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaanal ñëpp allahumma salli allahumma salli ala sayyidina ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf sëñ Cheikh Imam